maam Omar Foutiyou Tall antal malaasu wa antal mustaxaasu wa antal mustaxaanu wa antal jaysu wa sumaru maam Seex Omar Foutiyou Tall mooy saykun rasidun taqiyun aalimun warixun wa laysa fi dihri misla sayqina Omaru maam Omar Foutiyou Tall bikal wasilatu lil mawla wa qad saharat maqaa'il al xawfi wal ahwaali wa dararu maam Seex Omar Foutiyou Tall wa anta kaabata amali wa aliya la yaxfa alayka fala yuxsa wala dararu maam Seex Omar Foutiyou Tall wal tastajib li ubaydillah hasbuka mutari ilayka daifun massahu dararu wamnun alayna bi xayrin minka yanfaw yaa durratal xayri tabtu xiina laa dararu kokoy maam Seex Omar Foutiyou Tall borom banjigal masina dingiraay tege mbere mooy sëriñu maam Seydil Hadji Malick borom parisol bi comme dafa guddi jërëjëf jërëjëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu yëkkati kàddu ndax comme Chérif Ibrahim Aïdara At-Tijani sàkku na ko waaye nag li indi ñëpp rek moo ñu indi mooy wut si yiw yàlla dogal na ñu xaw a gëj a bokk jotaay nii ba keroog Sorano ma ne ko samedi de moom ñoo ngi ci xat-xat dimanche nag foo jëm mu ne ma ci la conférence su neddo ko bandum ma ne ko nag boobu lay ñëw kon insha allahu rabbuna ñu nuyu ko bu baax ziyaar ko ndokkeel ko monsieur le maire Chérif dafa xaw a jafe tuuti ci nitu diine yi xam nga conférence boo xam ni daf nga ko ay at yu yàgg yàgg ñu dénk la ko kilifa dénk la ko njaboot gi wóolu la wax dëgg yàlla ku fa ñëw xam ne ni yaa koy def mën naa toog déglu la waaye parax sax la def waxtaan wi bu dee seetlu ngeen ko da ko yàkkamti ngir lépp bëgg ko gaaw boucler balaa waxtu wee jot pour ñëpp sànni kàddu zaaka aadatuha aw aadatuhu lii moom mooy doxalinam moom Chérif lu mu am ci xew-xew jàpp na ni bu taalibe yépp accès dañ ko war a organiser ba ku ne sa xalaat nga wax ko ci pénc mi te mu tegu ci diine nit ñi jëriñoo ko dem loolu nag monsieur le maire kuy wut dara ci tànt doo ko def dañuy wax rek te yàlla tax Chérif c'est un exemple bu ñu mën a jël li arab tudde namuusaj c'est un modèle bu ñu mën a jël présenté ko wax ni moom réussir na ci lii ku ñëw ci tànt di wut si dara mënoo bokkoo kàddu waaye lum fi am ak lim fi indi lépp da koy joxewaat moom kuy yërëm njabootam nga war a yërëm looloo dal Alaaji Abdu Alaaji Abdu looloo ko dal day dund njabootam xam ni li mu yor yëpp jaam yàlla ya ko moom lu ci waay tàllalu loxo gaaw mu jox la ko bu demee ñàkk nga loolu nag dundin la dañ koy tànn kon nag Aïdara ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la ñaanal yàlla dolli sa kem yàlla kàttanal la dolli sutura yi man yàlla daf ma natt li ma def ci ay wax kenn xamul nu mu toll waaye monsieur le maire pour nga dajeeg nit sax te newu la ana Chérif defi ni yaag Chérif démb ngeen teqali ko ma ne ko Chérif mu ne ma ne ko xaw ma lu xew daal waaye lor nga ma daal
lu heure bu nit gisanteeg man il faut mu am lu ma nettali. kon nag Chérif ànd bi insha allahu rabbuna àjjana lay teeri ndax nag jàpp naa ni dootuñu naan sàngara jàpp naa ko waaw man de jàpp naa ko gars yi ngeen baal ma nag damaa woor tey de xaw ma yéen moo tax xëñ na ma waxee nii Bokar wala yéen a ngi ci koor gi ñu ngi waaj a doog monsieur le maire Chérif jàpp naa ni dootu li ma bëgg a wax mooy suñu xel yi bokk bu ko yàlla jëlul yoon wii ñu ñoom bàyyi ak ñoom sëriñ teg dootuñu ko teggeeku te lii ñu ne nii buñ ci nekkee ba dee te dem yàlla joxuñu àjjana moom la neex lii ñu ne nii lii buñ ci nekkee ba dee yàlla joxuñu àjjana loolu coobare yàlla la yàlla nag doxul ci logique ci principe lay dox su ko neexee bu ñu yeggee mu ne sonn ngeen def ngeen li ma leen sant mais mayu ma leen àjjana te nag moom moo wax ni duma soppi sama kàddu inna allaha laa yuxliful miaad nee na lu ma wax def ko li ñuy wax les promesses nga xam ni léeg-léeg ak politicien promettre la lu mu narul mbaa mu promettre la lu mu mënul bu yeggee ba fi nga ko joxe mu toog ñu tudde ko promesse électorale mu génn ci yàlla bokkul ci loolu yàlla nee na lu ma digee danaa ko def te nee na képp ku tegu ci yoon wii ñu tegu bii lii mooy siraatal mustaqim lii la Cheikh Alxaaji Umar tegu woon daf ñu gën a gaaw dox rek yàlla may ko mayit lii la Muhammadul Ghali tegu woon daf ñu gën a gaaw dox parce que may da cee dugg lii la Cheikh Hadji Malick tegu woon daf ñu ëpp may parce que may da cee dugg lii la nijaayam Alfaama Yoro Welet nekkoon lii la sunu sëriñ ñun ñëpp Cheikhuna Ahmed Tidiane nekkoon lii la sëriñ Bamba nekk lii la Limaamu Laay nekk lii la Cheikh Abdou Qadir nekk lii la Cheikh bu Mouhamad Kunta nekk mboolem ku ngeen seen muy dox ñu topp ko ci yoon wii la newoon lii bu ñu ko wàccul fa Alaaji Abdou Aziz Dabakh teer la ñuy teer kon nag Chérif ànd bi insha allahu rabbuna portali yépp danañ ñu ko wanaat aljanna yal na yàlla guddal sa fan yàlla dolli sa wér wax dëgg yàlla tiitër nga ci daara ji imaam alxaaji Malick Ndiaye mii Cheikh Ousmane a ngi fi bàyyi ko ne ma bëgg naa ko xam ma ne ko maa ko booleeg Chérif Ibrahima Aydara Tidiane te xam naa ni tey su ma ne ko woon kaay ñu ànd bàyyi Chérif danaan ma yow demal du dugg ci dara te lum nekkit Chérif a ci gën kon Aydara ñu ngi lay ñaanal li may wax Alaaji Mansour bis bu ne rek mi ngi nii toog ma ne ko Chérif du jinne du malaaka du yonant dëgg la Chérif ah waaye sëtu rasulullahi la waaye ma ne ko yooyu yëpp nañ ko puus ma ne ko ku la ko yàqal du la jox ku ko tane parce que man xam naa ni Chérif ànd ak moom lu ëpp ci àndandoo ak moom nit moo ciy jëriñu kon monsieur le maire bu ma déggee mu naan Ahmed Aïdara musuma ko wax nangam dama ko naan yow sax Ahmed Aïdara war nga di ko sant muy def ndax am na ñoo xam ni dañoo liggéey boo xam ni képp ku yàlla nattu nga nekk autorité di gérer la cité boo xamee ñoom ñooy ñan da nga war a jaamu seen soxla moom ci ñooñu la bokk kon nag Aïdara ñu ngi lay gërëm di la sant li may tëje rek balaa may wax monsieur le maire parce que aay yi ñu doon jàng yépp mi ngi koy tari ci suuf man lii moo ma tiital fi mu toll nii wax naa dëgg billaahi aaya yuñ fi song mi ngi koy reddi ci suuf waaw mais lii bu yàggee ñun bu ñu góorgóorluwul dana am lu ñu perte
moo tax li Chérif wax mooy dëgg. monsieur le maire bu ñu yàlla dajalee ñu toog fii ñu ne tey la ñuy waxtaane jigéen ñi benn baat rek laay wax ci jigéen ñi. dafa am benn taabia bu ñuy wax taabiina ñi topp ci époque saxaaba yi nga xam ni ñoo sës rek yéen avant muy àdduna ñi mujj a juddu ñoo gën ñi njëkk a juddu bi mu ganee àdduna ba pare ñi njëkk a juddu ñoo gën ñi mujj a juddu parce que ku gën a jege yonent bi rek yaa gën a baax. moo tax ñun ñii toog ñii ñëpp am na lu ñu Hadji Malick gënee julleegul wooragul ñun julleeguñu wooraguñ lan la ñu gënee mooy moo ñu njëkk a judd loolu ngëneel la yonent bi ni toll ku la ko gën a jege rek am ci moom connexion boo amul yow mi ci ginnaawam. benn nit bu ñu tuddee ci taabiina yi toog ci këram yor jabar am ñaari jabar kër gi soppeeku naqari chiffre d'affaires waa ji doxatul beesewu am na ku dem nag ci ñaari jabar yi xaw ma aaw bi la xaw ma ñaare du ñàkk chérif doon ko yër ci téere yi xam ma xam kan la monsieur le maire neen ñaareel bi la war a doon am na daal ku daw ci jabar ji àttanatul mënatul résister coonoy kër gi coupé nañu courant bi coupé nañu ndox mi oto bi amatul jaay na oto bi moom borom kër gi def ko dépense jafe-jafe yi ci kër gi métti lool ñaareel bi daw ñaareel bi rek la war a doon loolu nag yëruma ko ci téere yi monsieur le maire moo ma ko wax dégg ngeen moom daal benn jabar bi dem na laa xam. Chérif ñu xëy bët set waa ji toog juróom benni fan dépense amul ci kër gi dañuy naan ndox di yëy tàndarma ba yàgg tàndarma bi jeex dara amatul ci kër gi juróom ñetteelu fan mu rus a xoolati doom yi mu complexé doom yi mu xëy rek gàddu saagam ne jabar ji muñal nga ma doom yi muñal nañ ma waaye tiis la nag mënatumaa xool sama njaboot gi il faut ma daw marché wuti lu ma am dafa génn ci bunt bi daw tuuti ba tolloog 10 mètres jabar ji mënul sax dox xale yi kenn mëntu la xool sa morom ndax bët yu suulu ñépp a ngi xiif mu génn taxaw woo jëkkër ji ne ko diw mu ne ko xiif jëkkër ji taxaw mu ne ko yaa ngi noon di dem nag kër gi dara amu fi métti na lool sa doom yi xiif nañu man mii di sa jabar muñal la ànd ak yow mënatumaa muñ xiif naa lool maa ngi toog di la muñal métti na lool ci xiif waaye maa ngi lay ñaan iyaaka wa kasbil xaraam billaahi yaa ngi noon di dem mais bul dugal ci kër gi lu xaraam bari na koo seen mu am problème kenn yóbbewu ko lu dul jabar ju bon Chérif bu jigéen baaxee rek penc baax al mooy madrasa kon bu ñuy wax rôle de la femme wala la femme musulmane dans la société d'aujourd'hui fii nga jaar rek mooy ñett ku séq la famille la spiritualité ak lan mën nañ ko tuddee profession su fekkee da nga bëgg a ñoŋal sa liggéey muy carrière bi ba mu nar a yàq sa gérer famille bi bàyyi liggéey bi nga toog tee sa njaboot parce que bu mënoon bu suñ loxo jotoon seen ginnaaw kenn du liggéey ci yéen bu suñ loxo jotoon suñu ginnaaw benn jabar warul xëy ñun ñoo war a futteeku lu ñu am ñun waruñu am poos lu ñu am dañ ko war a joxe jigéen ñi denc ko yaxanalal ñu ko bañ ko yàq géreel ñu ko kon bu liggéey naree yàq gérer famille bi bàyyi liggéey bi xoolal Chérif tey jigéen ñi ni ñu mel koo seen mi ngi la yónnee ay CV koo seen mi ngi bëgg fu mu dugg koo seen mi ngi bëgg liggéey boo waxee ñu ne suñu indépendance la ñu soxla mais indépendance su jigéen dëgg yonent bi moo ko xam te nee na mooy nekk ci suufu jëkkër lil mar'ati sitraani azawju wal xabru
yonent bi ne ku génn ci loxol jëkkër gaawal dem bàmmeel boo taree ne ci diggante bi rek yaa ngi ci erreur kon bu liggéey naree yàq famille bàyyi liggéey su gérer famille bi naree yàq sa diine géreel sa diine génn ci sëy bi kon xam nga lu ma bëgg a wax ñett yi seq jigéen muy diineem njabootam liggéeyam ñett yi la ko yàlla chargé bi ci ëpp priorité nag ci moom priorité boobu mooy lan mooy mu sàmm diineem yàlla na yàlla defal leen ko yàlla defal nu ko ci barke Sayyiduna Muhammad Chérif ñu ngi am mbégte lool ay dara di kontaan fukki at ak nangam mi ngi koy bëgg a jegeñ yàlla dogal na ànd nañu dem tukki bitim réew xam naa la bu baax wéet nañu guddi wéet nañu bëccëg wéet nañu fu ay toog nañ ci biiri nit wéet nañu ñun dong booy wër nit ku baax mi ngi nii toog ku am njëriñ Hadji Malick Ndiaye ngi nii toog ren sama programme yàlla daf ci def sutura bi ñu naan ma diw a ngi ñëw amul fu mu toog toute la classe politique daje ma ne sama xel fii kenn rek a fi jekkoon tey pour mën a wax ak ñii sama xel ne kenn rek a fi jekkoon pour mën a wax ak ñii mooy Chérif Ibrahima waaye nag alalam moo ci njëkk a dem de Hadji Malick ci bis boobu alalam moo ci njëkk a dugg yow bi ñu nee suba la xaw ma ginnaaw suba laa la woo yow Chérif moom maa jàpp dat bokkul ak datam fekk calendrier chargé te programme bi ñoo ko doon jàppandoo presque depuis 2017 ba léegi waaye dama wax ni bi ma toogee ba gis la classe politique ñëpp toog ma ne fii kenn rek a fi jekkoon pour mën a wax ak ñoom ci li xew mooy Chérif Ibrahima kon nag ay dara ñëpp a ngi gis kenn nelawul ñëpp a ngi dégg kenn doful xam nañu bu baax man saara ala darbi wasala yal na yàlla guddal sa fan yàlla dolli sa sutura lii dong nga ñu indi woon ñëw wéttali si la fan yëpp xam nga nu mu tëddee ñu ngi ci programme yi démb xëy nañu ci yendu nañu ci guddi gi ñoo ngi woon bopp ci diine mercredi suba ñoo ngi ca tafsir ba talaata maa ngi jëm Thiès àllarba maa ngi fii ci ENEA en face parti Macky Sall bi ci yoonu Wakaam samedi bi ñoo ngay nekk insha allahu rabbuna cëggal tàppe noonu lañ koy toppee ba weeru koor bi jeex waaye bisu tey mënuñu woon a def lenn lu dul ñëw fekk si la fii yal na yàlla guddal sa fan yàlla dolli sa wér monsieur le maire ñu ngi la koy dénkaat di la ko gën a joxoñaat xam nañ fi nga ko teg ndax dégg naa li ngay wax ci suuf Adja Asiyatu si yow it day Chérif kii war nañ ko honoré de jigéen ju baax a ngi nii man daal damay wax ni ñi am chance ñëpp danañ fexe ba mu ñu seen bis man rek maa ñàkk chance soxna Asi loolu war nga ko corriger nag xam naan buñ jàppatee date bi rek ma wax ko Chérif si ñu ngi bég di kontaan lii ngay def yëpp bégal taalibe yi rek bégal mbokk jullit yi won leen ne leen man ak yéen ñoo bokk sëriñ ñu ngi lay sagoo ñu ngi kontaan yal na yàlla bëril sa kem yàlla dolli sa sutura Adja Assou Diouf nag comme Chérif dafa nekk rek ci diggante doomu bàjjan ak doomu ñijaay du ma ci dugg maa ngi ñaan yàlla na yàlla dolli sutura allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. ah xam naa ne Thiam waxtu wee yegg si